soppi na màggal gi tey kon mbooloo moom est-ce que tey dëggalul ne màggal gi priorité dafa war a nekk. mais màggal gi priorité la mais sëñ Mountakha Mbacké bi ñu waxee Covid bi 200 millions la génne joxe ko kooku kay kenn du ko gën a mën a xeex corona ñoom buñ ñu yàpp ñoom dañu xoolal 4 avril bi mu jotee ñu nekk ci digg Covid bi ñoom dañuy personnaliser jour bi xam nga ban moo lañu utiliser noonu ñoom la ñuy def pour jour bi loolu la ñu wax non waaw prise d'arme xam nga je sais pas quoi seen yooyu ñu def seen caaxaan yooyu mais dañ ko def mais gaan màggal gi tamit gaan ñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu wootee dañ koy wuy ji moom ba mu wootee Covid bi sëriñ bi 200 millions la yëkkati teg ko seen i loxo te ñoom ay sàcc lañ xaalis yooyu yëpp dañ koy dóor lépp la ñuy dóor defuñu ko dara si Covid bi donc ñun bu ñu waaye dañuy màggali sëñ bi ba ma ko waxee yàgg na de El Hadj ban la si waaw mais non wax ma nit tamit quoi waxuma nit mais El Hadj du nit quoi du nit waaw man daal message bi ñuy wax mooy Sénégalais yi daal nañ xam ni ñun on est là pour jóg nañ pour fexe ba injustice dañ Sénégal d'abord léegi nag suñu cas di ñu leen wax mooy après Magal Touba bu ñu bàyyiwul Assane bu ñu ko xañee mu màggali incha allah après Magal dañ taxawal taxawaay bu takk boo xam nañ génn ci mbedd bi jàmmaaloog ñoom ñu libéré Assane Diouf ci jàmm jërë ngeen jëf wa salaam rasulullah waaw tey dañu teew fii pour soutenir suñu frère Assane Diouf soutenir ko ci injustice bi ko dal xam nga parce que vraiment li ko dal nekk na loo xamante ni dafa jéggi dayo quoi te man dama nekk koo xamante ni li tax ma gën a ñëw fii sax mooy dama dugg ci kaso ba gis Assane Diouf ba jot a jokkoo ak moom xaw ma ko woon avant dama ko critiquer man Assane Diouf bokk naa ci ñi ko njëkk a critiquer Sénégal saaga nag du yoon kenn warta saaga kenn cautionné wuñu saaga mais dafa fekk ne dañoo nekk ci dëkk boo xam ne amul kilifa quoi xam nga kër gu amul kilifa buntu néegi du tëju dara du ñu respecté dara loolu la Sénégal mel loolu war na tax nag moo tax li may Penda Ba mu taxaw di saaga xeetu lëmb li may Moustapha Cissé Lo ba mu taxaw di saaga waa Casamance li may Farba Ngom muy saaga li may Yaxam Mbaye muy saaga loolu moom war na mën a may Assane Diouf mu saaga parce que bu fekkoon ne justice bi daf fi nekk fi justice boo xamante day respecté Assane Diouf ak Penda Ba respecté Moustapha Cissé Lo respecté ñëpp ñu xam ne kii justice bi dafa équitable ñëpp la yemale loolu su fekkoon moo am kon ñun duñ toog fi sax di wax mais ma xam nañu justice sénégalaise Macky Sall la fi nekkal xam ne justice sénégalaise APR la fi nekkal donc képp koo xam bokk nga APR wala nga far ci ñoom boo saagaa lu la neex defal dara du la ci fekk da ngay sàcc Cour des comptes dañ lay épinglé ay milliards dara du la ci fekk léegi maintenant su fekkee yow benn doom baadoola nga wala benn ku mel ni Abdou Karim Gueye di góorgóorlu mel ni Assane Diouf di ñafe di fexe di communiquer boo defee benn erreur duñ la ko baal moo tax ñu ñëw taxaw fi ne déjà Assane Diouf dañ ko téye tooñ ko téye ko ba pare ni nga ko téye ni nga ko jàppee baaxul yoon mayewu ko fekk nit këram 8 heures ci guddi à partir de 8 heures nga jàpp ko ay 8 heures ba fajar amoo droit du kër jàmbur loolu police yoon may ko ñu gis policier sénégalais yi ni ñu doxalee loolu déjà loolu rek injustice la ñu jàpp ko aussi yóbbu ko institution c'est-à-dire yóbbuñ ko flagrant délit mel ni comme reykatu nit la wala dafa ñu fekk drogue këram wala yooyu déjà loolu benn ñun xamuñu lan moo tax ñu bëgg téye doomu jàmbur bi sànq ko nii quoi te dafa am kër am ay doom am famem donc kon ñoom ni ñu respecté seen kër Macky Sall nu mu respecté Marième Faye Sall respecté ko Amadou Sall moom respecté ko ay doomam na ko respecté Assane Diouf tamit noonu la amee ay jabaram amee doomam am këram te Sénégal moo ñu tax a jug ñun ñëpp donc lu ñu bëgg mooy ñu xam ne ñun balaa ñuy manifester def quoi que ce soit nañ leen xamal ne ñëw nañ ñun wuy si waa kër Assane Diouf wuy si nañ leen ñëw nañ aussi wuy si waa Guédiawaye pour la libération de Assane Diouf après magal gi nag suñ ko bàyyiwul ñun nañ leen wax lan la ñuy def ak ñoom pour la libération de Assane Diouf. aussi dafa am loo xam ne dafa xew président da nga dégg fan yëpp ñooy respecté les mesures barrières yi. waaw démb ñu gis président ci côté Fatick. vraiment benn mobilisation bu rëy loolu lan la ciy wax. non loolu sori na Fatick ngay wax loolu sori na c'est-à-dire Macky Sall biñ nekkee si Covid bi dëggantaan nekk ci Covid bi pour mesure barrière yi bi muy dem di xooli ceeb bi port mais peloton la àndal peloton loolu c'est-à-dire moom laa expliqué quoi c'est-à-dire ñoom au fait dañu respecté wul Sénégalais yi respecté wuñ seen bopp texte yi ñoom ñoo koy njëkk a jalgati loi bi ñoom ñoo ko respecté wul léegi nag yow lii Rasulullah sallam di wax ni su ma leen tere dara maa siy jiitu maa koy njëkk a bàyyi su ma leen digal dara maa koy njëkk a def ñoom dañoo nekkul ay njiit nekkuñu ay leader ñoom Sénégal ñoru leen peuple sénégalais bi ñoru leen moo tax ñun Sénégalais ñoo am ful la jël suñu responsabilité léegi du ñu bàyyi suñu benn doomu réew bu baadoo la ay nguur di ko sànq wala mu koy lor duñ ko bàyyi duñ ko seetaan te incha allah ñu ci def lépp lu ñu mën pour ñu libérer Assane Diouf. waaw maa leen di ziar bu baax man Babacar Diop laa tudd président mouvement jàppal ma jàpp xaaral son bi Babacar Diop laa tudd président mouvement jàppal ma jàpp en même temps Karim Silla boo xamante ni dama yor mouvement boo xamante ni si biir parti démocrate sénégalais la bokk dama am lu ma naqari li ma naqari mooy dañoo jàpp Assane Diouf te waruñu ko jàpp biñ ko jàpp yëpp si jaay doole la te kenn waru ko jàpp nekk na nit boo xamante ni nit ku engagé wu la nit kuy wax dëggam si réew mi la loolu moo déranger état bi moo tax état bi bëgg a tëj làmbañam bu fekkee ne làmbañu Assane Diouf la bëgg a tëj du tëj benn làmbañ dina tëj làmbañ yëpp ndax ñun fa Assane ne ragaluñu ko
xam nañ ko te duñu ay ragal mbir mi nag moom réew mi ñu jox la ko taxawul nga ñu yaakaar ne yow yaa moom réew mi moomul réew mi mbir mi da koy teg si yoon nga teg réew mi si yoon pour ñu xam ne kii réew mi du réewu combo te encore du ko xam dañ koy jox mu koy ñàkkal fayda na jox réew mi cër jox nit ñi cër ndax bu fekkee ne am na lu muy lijjanti na lijjanti mbënd bi nit ñi sonn nañu jeunes yi war nañoo liggéey amuñu liggéey kon yooyu yëpp war nañ ko lijjanti xale yaa ngi nii amul benn xale boo xamante ni jàngam normal na mais état bee ko tegul si yoon bu état bu tegoon si yoon yooyu yëpp du si am. fan yii dégg nañu ñëw Karim Wade ngeen doon taxaw ci. non comme dañoo ñëw si affaire Assane Diouf affaire Karim Wade moom am na ñeneen ñoo xamante ni tey parti bi dina ko lijjanti mooy comme ku mel ni Saliou Dieng tey ku mel ni Bara Gaye ña fa nekk te war a lijjanti affaire retour de Karim Wade dinañ ko lijjanti. ngeen yaakaar dina ñëw. non am yaakaar day ñëw incha allah day ñëw non Karim Wade c'est mon ami mënu ma toog ñaari fan ñetti fan yoo xamante ni déggantewuma ak moom waaw vraiment sama xarit la boo xamante ni ku ma doylu la ku ma jox cër la te mënu ma toog ñaari fan wala ñetti fan yoo xamante ni mënuñoo déggante ma ak moom dégguma bento ndaxte ba ma mujjee déggante ak moom barki dem daf ma ne maa ngi nii di eggali sama xasaayit bu ma eggalee xasaayit ba pare dinaa la woo bu ma paree daf ma woo am na lu ñu waxtaan lépp si intérêt Sénégal moom lépp lu muy wax si intérêt Sénégal lay wax ndax Sénégal jëm kanam rek loolu moo ko ñor ok jërëjëf. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi fekk ñëpp kenn ku si nekk turam ak santam di nuyu suñu kilifa yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ñu ngi nuyu man nag maa ngi tudd Khadim Ciss nekk si benn mouvement karimiste bu nekk Touba ba pare nekk porte-parole législateur Touba ba pare yëngatu ci social lu bëri bëri léegi nag ki nga xam ne dañ ko jàpp si loo xam ne waruñu koo jàpp muy Assane Diouf dañ ko war a baax ci li mu gën a gaawee ndax koo xam ne depuis bi nga nekkee tout tànk ba léegi liggéey rek dina xamee ndax ku bàyyi Sénégal dem réew mu sore sore dem ba Amérique di ko liggéey ay ati at ñu jékki-jékki indi la si anam yoo xam ne wax dëgg yàlla xanaa ab xaj sax ku gënoon indi da nga xaw a jox cër Assane ñu indi ko si anam yoo xam ne wax dëgg yàlla ñaaw na trop ñëpp di ko ñaawal ñu ne xëy ndax yàlla bu dikkee Sénégal lam doon jànkoon si réew jàmbur dana tane loolu lañ jànkaaroon mais bu dikkee Sénégal nag fi nga xam ne fii la dëkk ay waajuram ñëpp dëkk fii li muy dund fii sax alors que moo gën a metti ka dañ doon dund si réewum jàmbur tam nekk citoyen loolu lépp nag kii ko teg kenn képp la muy Macky Sall Macky Sall nag dañ koy xamal ne ko xelam war naa xalaat ka ni bi ko Abdoulaye Wade diggee lu mel ne si xaalu ay tëjëg yooyu ñu Touba lañ dëkk far ñu fekk ba muy nàmp ay tànkam di daw ànd ak Moustapha Cissé Lo ñëw sukk si kanam suñu El Hadji Bara daana ko jooy sax def na ko ndax Macky Sall ni ngeen koy gis noonu ñi mu wut tapet la ndax koo xam ne musul dugg kaso xamul luy kaso moo tax une deux trois ñaar baat ñett rek ku jug rek mu jékki-jékki jàppale dugale si kaso bi loolu nag képp ku koy def doomu aadama da koo xamul moo tax ku koy def ndax loolu li may wax ñëpp xam nañ ko ba si Karim mii xam nañ si lu bëree bëri ndax lu yàggul rek lañ ko baax ci koo xam ne moom ndeysaan dama koy yërëm sax moo tax kon xam ngeen Sénégal amul loi Assane Diouf nag anam yi ñu ko jàppee wax dëgg yàlla ñaaw na ndax bàyyi ba ay guddi mel na kuy jàpp ku ray nit ñëpp tëdd nga fekk ko këram humilier ko dajji néegam xam nga man bu may seeraanaat vidéo bi sax yàlla xam ne sama yaram day daw ba muy yuuxu noonu gars yi di ko mano di ko jàpp di ko yóbbu ci koo xam ne yow lan nga def sàccoo fenoo jàppawuñ la loxo si poche da ngay liggéey di daan doole fi nga xam ne mooy Géejawaay gii mu dëkk duñ wax ndax buñ waxee dañ naan day wax rek mais boo leen xoolee yéen caméra yi boo leen xoolee di nga xam ne lii Assane Diouf lu bëri bëri moo ko ci def te citoyen la kon loolu rek war naa mën a tax ñu bàyyi ko fa mu nekk ndax fa mu nekk du parasam ndax bu fekkee ne saaga doo mën a génte leen malgré sax saaga sax kenn du si ànd ak nit mais nag bu dee saaga képp la ndax am na ñoo xam ne ay ndombeel tànk lañ am yoo xam ne ñëpp xam nañ leen xam leen bu baax a baax lu yàggul dara ñu nekk di saagante di wax waxi xeeb yoo xam ne tout tànk bi am juróomi at sax xeebu na koo def te ñoom ñu ngay nekk di saagante am ak njaboot ñëpp xam leen ñu xam leen bu baax a baax dëkk ak ñoom ba Macky Sall yéegoo loolu ba léegi nii yëngu yàbb si pourquoi Assane moom rek moom daa mel ne moom Assane moo ko teree nelaw
lan moo waral loolu ak fan la ko teg ñun nag li ñuy ñaan ñun ay mbokki taaliba yi nga xam ne ñun Touba lañ jugee ngir Assane Diouf ndax tey jii ku ne xam ne ne Touba tey la première mbale bi ñu waroon def c'est parce que am nañ mouvement boo xam chaque jour si loolu la ñu ne mais bi ma ko Babacar waxee dama ne ko comme que am na ñu fa dem ba dinaa toog ma resté ngir buru dara Assane Diouf suñu mbokkum taalibe rek suñ fàllu la yaakaar kon dañoon toog li nga xam ne combat bi ñu war a mën ñu ànd koog moom partagé ko lii daal lañuy ñaan état bi na ko nag lii salaamaaleykum dong la defaguñ dara dañuy yëglu li état bi mi ngi sigur mi ngi seetaan mi ngi xam lépp liñ koy ñaan na bàyyi Assane Diouf dañoo war a ànd ak moom màggali Touba incha allah war bi loolu lañ bëgg te loolu lañ koy ñaan te mën na ko te su ko bëggoon mën na ko def suba liñ koy ñaan nag si njëkk ak teraanga pour mu rafet na ko jéem a ba ñu ànd ak moom màggali Touba sur le fond mënu koo ba ah lii lancement bi la lii daal lañ siy wax ñu ngi rafetlu du kontaan ndax yéen nit fekkee da nga ànd ak moom wala soit nga nekk ak moom nga bokk moom benn dëkk lii rek wane na ne géejawaay gi nga xam ne Assane Diouf fi la dëkk bëgg nañ ko te bàyyi nañ ko xel nit ñi kenn ku nekk da ngaa dëkk sa yite ñëw fayuñu kenn ak temps ni seere kon nga lawaay ñu ngi taxawlu foofu du kontaan dañ ñaan fa nga xam ne fa la nekk yàlla na ko fa yàlla jële ak Serigne Fallou bi nga yaakaar moom mi yaakaar loolu rek la ñuy ñaan di gàttalu foofu ñu ngi jégalu jërëjëf